asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen ñi nekk ci Houras 2 yëpp ñoo ngi leen di nuyu di la seen jàmm ak seen jàmm yaram. dafa am rek benn xibaar bu ñu bëgg a gën a leeral ngir mu leer ci bopp nit ñi. xam nga Israël dafa dem ba xam ne la mu diggoon population bi mënatu koo am. population bi taxaw temm ci ne ko li nga digge woon boo ko mënul na guerre bi jeex ndax jàpp nañ suñuy doom téye leen doon ngeen négocier pour ñu génn lànk nga ne dootoo négocier continuer xeex bi te kenn ki ngeen ci doon jiima attaqué fa mu nekk pour génne ko dee na ñeneen ñeent dee xaale ca ña ko doon jiima li génne am ñu ca blessé te ña ko téewoon dem nañ seen yoon kenn gisu leen. loolu am na bërki démb rek ci benn soldat bu ñu téewoon Hamas téye ko otage gars yi ne danañ ko jëli ci force waaja deewaale na ca ña ko doon jëli ñeent dee ca genn wàll ak ña ca des blessé nañu te ña téewoon waaja kenn deewu ca te dem nañ seen yoon kenn gisu leen. loolu indi woon na coow lu dul jeex biir Israël gars yi di mars ne li mënatuñ koo continuer nañ bàyyi guerre bi nañ cessez le feu te ñu jiima waxtaan ba génne suñuy doom. Israël nag ne day dem def ay tappaleem yoo xam ne su ko defee dina woon waa population am ne man maa ngi ci guerre bi. xoolal paa yu màggat yi ak seen mbir yi ni mu toll ku la wax ne ñi ay soldats lañu yu Hamas da nga ko gëm doo ko gëm. ñaareel bi soldats yi ñu formé dañuy tolloo ay at waaye ñi daanaka ñi ci doon gone bari wuñu ñoom daal population ba lañ dem jàpp jot caa tiire ñett rey leen ñu ne bëtër ñu xëbal ñu ci des ne leen sumi leen seen yére ñu sumi ko ba dese ay silip ñu yeew leen ba ñu nekk kekk ñu toogloo leen benn place daal di leen wone jox leen ay arme ne leen kenn ku nekk day jóg ŋàbb arme dem ba fële yëkkati loxoom teg ko fa del si toog waaw ñu daan nekk waaw gis nga lii lépp ci soldats yi Hamas la bokk lañ leen a jàpp. loolu nag yaari picc lañ ci bëggoon a jamandoo picc mu njëkk bi mooy bu ko defee population israélienne ñoom danañu wadd dal ne wooy bàyyi leen ñu continuer danañ gañ a xeex bi. loolu bëggoon nañ ko cee def. ñaareel bi itam ñu bëgg a gëmloo waa Hamas ne yéen kat jëlatul ngeen di guerre ndax seen ñi ngeen doon xeex yéen a ngi jébbalu ginnaaw yéen a ngi jébbalu nag foofu leen jébbaloondoo benn yoon guerre bi jeex. ñaari tappale yooyu lañ doon jiim mais da di Israël ak Palestine dañoo xamante ndax waa Israël dañuy ñëw tas benn dëkk puus ko sancal fa seen waa dëkk ñee dëkk fële ñii dëkk fii ñii séenante kon xamante nañ waaye population Israël ñoo leen nañu loolu de du dëgg kee diw la te bokkul ci Hamas kële diw la bokkul ci Hamas kële diw la bokkul ci Hamas waa Hamas kenn xamu leen ay gone yu góor lañu yoo xam ne dañ leen a formé seen bopp. yàlla mi dara tëwul nag gis nañ ci ay journaliste yoo xam ne buñ dee ay arab itam dëkkuñu sax foofu Palestine liggéeyee leen fa yóbbu woon ñu jàpp ñëpp bombardé wadase takk bañ dëgër ne soldats yi Hamas ngi nii waaw ñoo jébbal seen bopp ñoo joxe seen i armée jébbale seen bopp waaw. te ba guerre bi tàmbalee ak léegi Israël mënul génne benn prison soldatu Hamas ne kii prison soldatu Hamas la dama ko jàpp. ba léegi itam mënuñu génne benn niiwam nit ku bokk ci Hamas ku dee te ñoom seen niiw yaa nga ca Hamas ne gaañ seen prison yaa nga ca Hamas ñu téye leen téye lañu Hamas kenn nit téewaguñ ko ci Hamas gisaguñ ci benn niiw bu bokk ci Hamas bu ñu jàpp bu ñu ne kii ab niiw bu dee la bu bokk ci Hamas. li gën a doy waar mooy Hamas ñoom ay soldats lañu même seen daldi yendookaay sax dañoo niroo ay xuff la ñuy sol te seen xuff yooyu ñoo niroo seen dàll combat yi ay dàll soldat la
bu dul loolu seen dàll yi ñuy sol bu ñu solul dàllu soldaar yi dañoo niroo. ñaareel bi waa Hamas ay waxambaane yu tolloo tembe lañu am màggat nekku ci su ñëpp ay soldaar lañu waaye ñii nag ñoom am na ay diima am na ay mbul ma luqi ay marakis am na façon dàll bu nekk daal mu ngi ci biir gaay yi yaa ngi dégg façon dàll bu nekk mu ngi ci mbooloo mi te li tax ñu futti leen dañoo xam ne ay soldaar dañuy nirooy mbubb te bëgguñu ay soldaar dañuy niroo mbubb waaw te bëgguñu ñu sol seen i mbubb toog soldaar moom mbubu njiit laay beeg mbubu bi ci kaw ak tubay njiit laay mag tubay ji kaw ak dàll yeeg mbaxane meeg yëpp a niroo te loolu mënuñu ci dajale mbooloo mu toll nii ñoom ñëpp ñu nirooy mu bëgg tubay ñu daal leen futti bañ set wécc ne leen dung waaw buñ ñee dung ñoom ñëpp a niroo takk leen bañ dëgër teg na ay soldaar yi nii waxuñu dëgg bu doon ay soldaar kay jëruñu leen di futti ndax dañuy nekk yore seen tari soldaar ak seen i mbaxane ak seen i bagage waaye nag bëgg a fenn jàpp nañuy soldaar te mënuñoo fexe ba gaa yi niroo ay mbubb sol mbubb soldaar moo tax ñu futti leen bañ ne dung yeew leen liñ fàtte nag mooy dañoo war na simmi ak dàll yi ndax bu ko defee tànk yi niroo waaye gaa yi dañ leen a bàyyi ak dàll yi nag te dàll yi du dàllu soldaar dàllu civil la loolu moo leen nax waaye na yàlla jàppale ñu dinañ dikkaat ci xibaar bu semaine bu nekk xëy na ci ngoon gi danañ dikk dajale xibaar yi yëpp comme niñ ko defoon semaine bële defal leen ko incha allah